boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. ñu ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu a Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ziyaare di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. mu am nag ay xaside yoo xamante ni moom Serigne bi digle na ko ngir ñu di ko jàng di ko fàttaliku ci waxtu wi ñu toll. genn gi di yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudari bi ci des di bi xaqi wajhikal karimi yaa hafiz kon ñu tàmbali rek teewlu genn gu njëkk gi di yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudari. yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudari shafi'i ummati fil baabi wal hadari yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudari shafi'i ummati fil baabi wal hadari muy xasida goo xam ni bu ñu ko déggee rek doy na li ci sëriñ bi waxal boppam ci tarjumaan ji wax ne saafara la ci bépp tawat ba noppi itam di tatay musal ci pexey bépp noonu muy loo xam ne nag saa bu jamono musaan toll fii ci ay jafe-jafe am ay tiis ak métit ay tawat ba ci balaa lu mel ni lii ñu gis ci jamono mu def ko fàttalikoo ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci nag ñaareelu xasida gi muy xasida gi doore ci bi xaqi wajhikal karimi yaa hafiz wajjih ila xayri hiyaali al xaliis moom itam ñu ànd teewul ko. bi xaqi wajhikal karimi yaa hafiz wajjih ila xayri hiyaali al xaliis bi xaqi wajhikal karimi yaa hafiz wajjih ila xayri hiyaali al xaliis ila siwa hisbi wajjih al wabaa yaa man safa an daa'iman li wahaba li wajhika al-karim la tuwajjiha
ولي منى يوجها حتى تهني ويوب يما يا من منى يلي بأمن جما يقي يالي الوباء الله خلا ولا إله إلا الله ظلمي معها فأبدا لا أظلم وأبدا يخافني من سلم فجاءني الباقي بأنفع السرور خير سلامي على الهادي البشير فجاءني الباقي بأنفع السرور خير سلامي على الهادي البشير. kon xasida gi ñu teewlu it doy na ci rek li sëriñ bi waxal boppam ci tarjumaan ji ne ay bëyit la abiyaat yoo xamante ni day wattu képp koo xamante ni wattu na leen ci lépp loo xamante ni balaa la muy kon ngëneel loo xamante ni suñu boroom defal na ko ko loolu nag day tàbbi rek ci ittewoo gu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ittewoo mbirum jullit ñi ak ñeewantam ak yërmandeem jëm ci askan wi ak ku laabireem moo waral xaside yi moo ko yaatal móollu ko tasaare ko digle it ñu di ko jàng te fonk ko kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah bi ñu doon teewlu léegi it ci ndigalam lañ ko jàngee ngir bëgg ñëpp di ko jàng ak di ko déglu ak di ko fonk ak di ci ñaane saa su nekk. kon nag bokki jullit yi bokki taalibe yi ndigal laa ngoog laabire gaa ngoog ku nekk xam na ni bi tawat ji tàbbee ci réew mi Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu jëkk a def mooy jàppale kilifa yi nguur gi ak kilifa yi réew mi ci lim bu am solo muy 200 millions jàppale leen ko ci tawat ji digle it ñu sàmmonte ak yi nga xam ne moom la waa kër docteur di digle ci fànn yëpp digle it ñu tuub dellu ci suñu boroom ànd ak di ko ñaan kon nag xaside yi mu génnee digle ñu di ko jàng tàbbi na ci ñaan gi nga xam ne dara ëpp ko solo ci ab jullit ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne ñaan mooy ngànnaayu jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi.